dama lay bàyyi nga nuyu ak suñu ay internet. waaw xanaa rek di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen wax ne kontaan naa li ma fi indi nag moom tey lenn rek la mooy biñ duggee ci koor gi ba léegi yàlla dafa def ne ba nii may wax ak yow ndogowuma maanaam lekkuma naanuma léegi nag ci laa ne man bés nekki tey dama ñëw pour wax sénégalais yépp ne leen man bàyyi naa lekk bàyyi naa naan suñ génnee ci koor gi sax dootuma lekk. est-ce que kontaan nga ci décision boobu noonu nga jël. xam nga ku nekk xam na ne bàyyi lekk ak naan kenn du ko def ba pare di ci kontaan mais tey soo gisee man ma def loolu moo fi sës ndax man duma lekk sama jabar duma yaakaar ne moom sax affaire yi su mettee si moom lay tane su ma tegee ba foog ne man war naa ko lekk Sali ñëw lekk ko su yaakaaree ne loolu mooy tane ma ne tey kat dinaa dem feneen dem ndogu ji foofu gën a bon fii laa jël Sali yóbbu ko ci Oustaz Mouhamed Mbaye Sen TV. ñu saan tàndarma bi. lekk na ko. ku ko lekk. ah li boo tax ma indi ko fi de. mu lekk tàndarma Oustaz bi teg ma fa gàcc ma yaakaar ne loolu day tane ma dem Thiès ne tey kat dinaa ndog benn waay bi ñuy wax sëñ gàtt xel yàkkamti tegal ma ndogu bi. lu de defar bu baax tey defar bu baax. tey faa ma ndogu. fi may waxee di waxtu samay waxtu mu ñëw jëlaat bool bi te lekkaguma. pare mën ngeen xéwal nag te nag waaye yow mën nga xéwal bu baax. da ngaa teel a woote kat pour ñu jël bool bi. léegi naa da ngaa teel a woote pour ñu jël bool bi. mën nga xéwal bu baax. xéwlu naa fi kër taalibe la. maa ngi jégal yow nag yow ku bon nga seetlu naa saa yu ma amee lu ma metti ñëw di ko wax fii danga may reetaan.